xaleel bu majeuragul waroo ko may jëkkër parce que sëy dafa neexul teex nga jël xale bu tuuti may ko mag daf koy yàq kooku viol la rek parce que droit dafa am boo ko defee xaleel te takkuloo ko dañ lay jàpp tëj ci kaso bi kon nag soo jëlee xale bu tuuti boo xam ne majeuragul aussi nga may ko jëkkër mu jaar ci ko comme viol la xale yi nañ leen bàyyi ba nu mat nu may leen jëkkër. lépp si yaay booy la quoi parce que tey xale bi du maye boppam xam nga parce que waajur bi tey boo bañee ni ko sëyu moom mu def la noonu parce que xaalis lay jiital mi ngi gis benn 1 million wala benn iPhone 11 plus wala Paris en or xam nga tey day forcer doomam dugal ko loo xam te ni moom amaana ko bëggu ko woon mais dina ko def ngir yaayam suba xam nga mu war a dem hôpital ak war a accoucher tey day am problème mu jur waaw xam nga te mooy li ñuy wax opération maanaam risque la soit da ngay dund baa nga dee te ngalawaay yéen waajur yi yéen yi ngeen xamante ni yéenay def loolu seen doom te xam nga ni arrangé wu leen arrangé wu ñoom seen njaboot ngeen bañ ko def quoi. xale bu matul sëy nga maye kooku yow mi koy def sax crime nga ndax nit moom boo koy may da ngay bàyyi ba mu mat sëy ba toll si sëy te loolu day yàq xale bi sax am na foom bu fa tolloo daf koy yàq waaw ndax day dem bu dee xale bu tuuti mënu yàlla traité nga maye ko mu jël si ëmb mën na ko dem ba daf koy rey ndax du ko attan yooyu même docteur yi sax dan la koy wax nit da ngay bàyyi ba mu mat sëy nga may ko mais ñenn ñi nag wutum alal leen si dugal mais nag nit si boppam yow mi tamit jigéen yow yaay xool ne yow tamit avenir nga ëllëg te am nga loo bëgg am nga looy bañ yow tamit fu la sa waajur yi yamaloo nga yam fi waaw toog ba mat a am jëkkër nga soog a wut jëkkër kooku nit ku ne moom ngay ñaan yàlla. waaw tey ma ñëw dalal xale yi ñu ànd ak sunu xale yi itam ñu xamal leen ñu àndaat ci biir dëkk bi di xamle di waxtaan ak nit ñi si violence yi nga xamante ni dañ koy def xale yu jigéen yi. xale bu jigéen am na droit à la santé droit à un environnement sain droit à l'éducation droit à la sécurité ak yeneen droit yu mel noonu pour ñu jàppale xale yu jigéen yi si égalité ak équité jàppale leen ñu dugg ci école bi jàppale leen ñu toog fa. ndax nag comme ni nga koy waxee rek jàngal benn xale bu jigéen dafay mel ne naan éduquer une femme c'est éduquer toute une nation jàngal xale bu jigéen c'est la même chose dafay mel ne nga jàngal nation. mariage précoce moom dama koy boolee grossesse précoce rek ndax xale yi des fois fañ koy defee dafay fekk du ñu am maturité mais nag bu ñu teelee waxtaan ak ñoom yee leen rek loolu yëpp mën nañ ci am solution yu nu bëgg résultat yu nu bëgg ci loolu mën nañ ko si am yëpp si sensibilisation parce que xale bi mën na ko gàllankoor daal mën na ko gaañ mën na si am fistule mën na si am yu bëri daal mi ngi si gàllankoor mi ngi si affaire santé bu dee affaire njàng itam mën na fa jaar dootul jàngati te koo xamante ne da nga toll suñu amee la nga bëgg amewaat xaleel kooku moom dafay daal di doy waar. tey jii li tax ñu ñëw fii danoo gis ni plan ak ay partenaires am danoo organiser séjour d'activisme séjour d'activisme yooyu ñu ngi koy basé si wax si violence basée sur le genre ak métital yi ñuy teg jigéen ñi ak xale yi ñuy teel a maye tey jii ñun waa forum régional des jeunes et enfants leaders ñi nga xamante ne ñun tey jii nii mën naa ne suñu principe suñu xeex bu njëkk mooy respect wu droit wu xale yi jigéen ñi te ku ni jigéen xam ni moom mooy doon magum ëllëg moom mooy doon jabar te moom mooy doon yaay te moom mooy éduquer xale yi léegi tey jii nag ñun ñii ñu gis ni war nañu dem taxaw ñëw fii si sanc ba waxanteel ak parents yi mais aussi waxanteel ak xale yi jigéen ñi si ñoom lan la ñu war a def ba éviter li nga xamante ne mooy mariage d'enfants yi ndax xam na ne ay complications moo si am mariage d'enfants yi ay jafe-jafe lay indil xale yi mariage d'enfants yi du loo xamante ni mën na day dem ci développement wu dëkk tey jii ñu ñëw waxtaan ak yaay yi mais tamit waxtaan ak xale yi pour un changement de comportement suñu nee changement de comportement ça veut dire que ni dañoo bëgg a gis beneen coppite si li nga xamante ne moo fii xew ndax tey jii ku ni xale dafa war a màgg ku ni xale dafa war dem jàngi ku ni xale ñu ni droit wam bi nga xamante ne moo gën a absolu mooy éducation kon dañuy def lépp lu nu mën def suñuy wareef pour que xale yi mën a dem ci école ñu mën a bàyyi teel a maye gi leen di teel a maye. Occasion du séjour d'activisme que le plan international a organisé et ses partenaires avec le concept Oranger le monde, nous le Forum régional des jeunes et enfants leaders qui a été mis en place par le plan et le Bridge Kids, nous avons eu l'initiative de faire des activités pour mettre fin aux violences faites aux femmes et aux filles. Cependant, on a fait une formation, un renforcement de capacité au niveau de la commune de Pal. Et actuellement, nous sommes au niveau du Sanchiba, une quartier populaire, pour communiquer pour un changement de comportement, c'est-à-dire faire des VAD, visites à domicile. Donc nous échangeons sur un thème qui
qui est le fait de donner les jeunes filles le mariage d'enfants et les mariages précoces. Nous savons tous que le fait de donner les filles au mariage, le fait d'encourager les mariages d'enfants, ça donne des conséquences néfastes. Ça encourage les abus sexuels, ça encourage les viols et en même temps, le fait qu'une fille soit mariée tôt, ça participe à ce que la femme reste pauvre, ça participe à ce que la femme reste dans son statut d'infériorité à l'homme. Nous disons non au mariage d'enfants, nous disons non au mariage précoce. Nous encourageons nos pères jeunes filles à aller éduquer, nous encourageons nos pères jeunes filles à aller apprendre, décider, s'épanouir et de se jouir de leurs droits. Donc c'est pourquoi le Forum régional des jeunes et enfants leaders plaide pour ce que les filles aillent à l'école, pour que les filles aient leurs droits et fassent leurs devoirs en tant que filles, en tant que futures mères et en tant que futures femmes. Comme on le dit chaque instant, éduquer une femme, c'est le fait d'éduquer toute une nation. Nous prenons cela. Merci beaucoup.